Salaamaaleykum yéen ñi suivre suñu sécurité seen formation Linux si vidéo tey bi dinañ wane nan nga mën a naviguer si biir fichier yi comme que Windows nga daan utiliser peut-être dina xaw a jafe si yow nga xam yenn commandes yi ak comme système yi nga xam ne moom la fichier yi Linux yore yooyu Linux moom day jàppe lépp moo xam document dossier lépp moom lu koy jàppee fichier pour mu gën a yomb pour mën nga gën a comprendre dañ si joxe benn exemple boo xam ne moom daanaka moom la ni booleeg vidéo bi rek suñ toll rek joxe si benn commande. Mi ngi mel ne nga gis benn garabu mango am day am ay reen si suuf mooy système nga xam ne moom la Linux yore saara garab lañ koy expliquer comme garabu mango reen yi nekk ci suuf gis ko ci kaw care ak bànqaas yeeg yëpp nekk ci garab gi nii exemple comme ne nga gis benn mango gis benn mango ci kaw nga nekk ni ñëw bëgg koo dagg boo ñëwee dangay yéeg ci kaw ngay yéeg ci suuf ngay jóge ñëw fii xool fii bànqaas bi nekk ak car bi daal koy topp ba àgg si mango bi daal koy dagg. bu dee Linux tamit fichier ak yooyu lépp noonu la fay demee soo bëggoon a dagg fi mu toll nii ngay ñëw yéeg ba ci kaw mango gi nii xam nga yow fi mu toll nii danga naan maa ngi ci kaw mango gi boo bëggoon a xam boo ubbee terminal bi ci Linux boo ko ubbee terminal bi yow boo bëggee xam fan nga toll ci biir fan nga nekk dangay bind benn commande bu naan pwd ay print working directory mooy pwd soo ko bindee boobu see entrée bi moo lay wax ne yow yaa ngi fii garabu mango bi tamit noonu la fi mel rek keneen bu taxawoon fii nga fekk nga yëg ci mango bi mun na la fan nga nekk ci mango gi bëri ay xob gisu la nga ne ko maa ngi ci bànqaas nangam wala maa ngi ci car nangam wala xoolal côté bee wala ci kaw wala xoolal côté bee Linux noonu la mel saa soo bëggee xam fi nga nekk boo ubbee terminal bi ngay bind pwd mooy print working directory am na commande yi ñu jëloon boo xoolee nii dala koy bindal print name of current working moo lay wax ne yaa ngi fi document bi ngay liggéey fi mu toll nii moom la lay officiel mooy pwd vidéo bi jàll bi de seetaan nga ko comment leen fa joxe woon nga xam ne dina la dimbale nga am si yeneen information boo ko utiliser dina la jox yeneen information si pwd buñ la waxoon exemple bu dee yaa ngi nekk fii ñu ne la ñaata car ngay gis wala yan car ngay gis foofu noonu ñaata car ngay gis wala waxal car yi ngay gis comme keneen a nekk fii nga nekk ci kaw mango gi mu la koy laaj dangay taxaw di wàññi naan gis naa fi bii ak bii ak bii ak bii ak bii ak bii mu officiel la lépp bu dee si Linux noonu lay demee bu dee yaa ngi fii nii bu dee document bi nekk fii moom ngay liggéeyee bëgg a xam exactement yan ñoo fi nekk fi mu toll nii yan car wala yan bànqaas moo nekk si biir yan car ñoo nekk si biir bànqaas bi ngay bind lu naan ls ngay bind boo ko bësee sans argument sans option boo defee entrée
mu ne la yi ñoo fi nekk. ñu gis yu bële yëpp ay document la direct. gis nga ko ni bu bindee ls da lay indil document ak fii yi nga xam ne yëpp ñu ngi fi si biir document bi ngay liggéeyee. mën ngaa nekk si benn document xam yi fi nekk, mën ngaa bañ a nekk si biir même document bi xam yeneen yu nekk si yeneen i document comme yan ñoo nekk si yeneen i document mën naa nekk. noonu la tamit soo bëggoon bu doon cer bi daa nekk fii, bu doon doomu mango bee nekk nii moom nga soxla, boo yéegee ba egsi fii fonk fii nii ci kaw garab yi nii di ngay jël jar bi, ngay jël bànqaas bi egsi fii, doo topp bi waaye bii ngay topp destination bi. kon ngay xam sa destination fi fan nga jëm. bi ngay gis ni def ni kaw garab gi, saa soo ubbee terminal bi nii boo defee PWD di ngay gis fu naan home, benn dossier la boo xamante ne noo utilisateur bu bees bu ne dañ ko koy jox si ngay dencee document yu mel noonu. bu dee fii desktop dañ koy woo bureau bi, boo bëggoon a jóge fii ñëw fii, jóge fii ñëw fii, da ngay utiliser commande bu naan cd, mooy ci directory nga sensé document bi nga xam ne ci nga nekk nii. boo defee PWD mu woon la fi nga nekk, ls mu indil la yi fi nekk nii yëpp. boo ñëwee fii si fichier nii fichier moom ngay gis fii nii fichier yi nii moo nekk nii. bu doon utiliser wa terminal bi da ngay ñëw rek, boo dee nga soxla bureau ngay dem bureau, bu dee nga soxla créer dossier nga def clic droite def nouveau dossier, exemple tuddee ko mango rek def créer. noonu la mel. bu dee ñu ngi ci bureau bi nii mango bi moo nekk nii. bu dee da ngaa bëgg a jugee si car wala si bànqaas dem si bànqaas, yaa ngi utiliser bu naan cd. boo defee ls mu indil car yi ngay gis yëpp wala bànqaas yi ngay gis yëpp, ngay def cd. boo ko defee tur bi ni nga ko bindee nii, tur bi ni nga ko bindee bi nga bëggee dem mën nga koy bindee, ngay def b majuscule ni nga ko bindee u r e a u. boo ko bësee nii def entrée, ngay gis fii mu joxoñ la ne la yaa ngi ci bureau bi nii. boo defee PWD da lay indil fi nga nekk. boo defee ls mu indil la fii ngeen jóge, fi nga nekk nii biir bureau bi, car bi nii yan bànqaas bi nekk, yan dossier fi nekk wala yan cara fi nekk. nga gis nii bu dee nga soxla dugg fii nga def cd, bind ni nga koy bindee, def entrée mu dugal la si biir. kon ñett yi yu am solo la, daanaka yëpp danga ko soxla, muy PWD, ls ak cd. su dee da ngaa bëgg a dellu ginnaaw, dangay bëgg a jugee si fii bànqaas bi nga taxaw ñëwaat si digg garab gi nii, ngay defaat cd. boo ko defee ngay def ñaari tomb. benn tomb boo ko defee mooy fi ngay liggéeyee nii, mooy document bi nga xam ne si nga nekk si biiram, benn tomb si lay signalé, moom lay signalé. bu dee da ngaa def ñaari tomb mooy da ngay dellu si bi ko jiitu, car bi bànqaas bi nga xam ne moo ko jur foofu lay dellu.
boo defee entrée dellu na bureau. soo defee si di ba tey defaat ko ñaari yoon day dellu si bànqaas gëj gi. boo defee PWD mu delloo wàll fi nga nekkoon. si Linux li ngay gis si suuf mooy suufu garab yi lu ñu naan reen yi ñu ngi koy woowee lu ñu naan root lañ koy woowee ROOT root lañ koy woowee. ñoo gis si suuf yi nii yëpp incha allah dinañ ci ñëw. bu dee da nga bëgg a jógee fii ñëw si Mango bi automatique dossier bi nekk fii bu la nee xam nga koo boole nga bind ko nii comme ci fàttali ba tey ne root bu dee si Linux si ñu ngi koy wane wala si slash joxoñ bi ngay gis nii boo ko gisee moom rek moo lay wane ne root lañ si jublu boo gisee moom rek. wala ba seede def ni jógee fii moom géeg nii day xam nga dossier bi nga bëgg a dem bureau ni daal def Mango. boo entré automatique day dugg si biir Mango. boo duggee fii nii si biir Mango bi amul biir Mango bi yi ngay xool dossier bi dafa vide. boo defee kon ls du la afficher dara ndax dossier bi dafa vide. bu dee da nga ñëw dugg si dossier bi comme da nga commencé da nga ko jox lépp fu nga commencé ba mu jeex ni moom la ñuy wax absolute path yaakaar naa ni ñu koy bindee mooy boo ko joxee lépp xamante ne dangaa jógee fu nga tàmbalee fi nga tàmbalee si garab bi dangaa jógee si suuf bi nga yéeg ñëw di yéeg ba nga egg fii fekkul koo xamante ne dafa fekkoon mu yéeg ba toll fii xam ne dafa àggale. bu dee da nga bëgg dem Mango waaye jugee woo foofu nga def automatique bureau nii ci bureau bi nga jugee boo defee ls di nga gis yam lay jox ni bureau bi nga jugee wala tamit bureau bi nga jugee nii dem Mango automatique wala nga dëpp jugee si xam bureau bi Mango ngay gis. waxoon nañ benn point mooy signifié fi nga nekk nii boo defee nii yu wane ne yaa ngi taxu si beneen dossier bi Mango boo defee CD moo ngay jiitu boo defee entrée day dugg si biir boobu la naan relative path xam na joxoo ko lépp relative path loolu mooy seen différence. bii da nga koy jox chemin bi fi mu war a aw lépp fu mu commencé fi mu jeexee fii moom doo ko jox lépp boo gisee ñaar yi am na différence ñaar yëpp dugg na si Mango waaye bokkuñu ni ñu koy duggee. jëloon nañ kii puis firi effacé mën ngaa dellu si home bi dossier bi ñu lay jox comme utilisateur mooy fi ni départ saa soo ubbee terminal fi ngay gis boo defee Siri tilde bi boo ko bindee soo defee entrée automatique da lay yóbbu ci home bi. boo defee ls tamit affiché pour nga affiché dossier yëpp li affiché ne la dossier waaye Linux bu dee da ngaa créer benn dossier boo xamante ne point la commencé boo defee mk lii comme nga dugg fii nga xoole ko dossier commande yooyu neen si ñoom incha allah nii bu créer benn dossier boo xam ne point la commencé tudd ko
boo ñëwee fii doo ko gis. bu dee bu nga bëgg mu affiché la ko ngay dolli option A pour mu affiché la lépp boo defee A ñu commencé point yi yëpp la lay affiché boo xoolee dossier bi moo ngi nii insécurité te boo ñëwee fii doo ko gis nga bàyyi xel boo defee AL waxoon na ba la neexee nga def ni L bi boo ko si boolee option bi dalay jox yeneen ni leeral comme niñ ko waxee woon leçon bee jàll comme kii moom dossier yi lii tamit dinañ si ñëw permission yi lii tamit taille bi la taille bi da koo def par byte boo bëggee mu affiché ko ngay def boo bësee ngay def H boo defee H bu jox la ko ci par lu mu gën a jege kilobyte wala gigabyte wala terabyte lu mu gën a jege moom la koy officiel donc bu la neexee mën ngaa boole yëpp saa ngay def A def L def H nga def A L H boo ko bësee entrée loolu lay jox boo defee clear daal la koy supprimer nga ñetti commande yooyu leen jël ci vidéo bi mu nekk PWD mooy fi nga nekk sa garab gi LS moo lay wan yi nga xam ne moo nekk si biir di bànqaas bi nga nekk cari fi nekk moom la day affiché bu dee CD moo lay may nga jóge si bànqaas dem si beneen bànqaas dem si beneen bànqaas kon si jeexantal bi dañuy wax ne bàyyi xel ne boo créé benn dossier dinañ ñëw si yooyu boo ngi créé benn dossier boo xam ne point la commencé pour mu affiché wu da ngay dolli benn option bàyyi xel tamit ne boo ñëwee créé benn dossier fii te egseeguñ si mango ni boo nga créé benn dossier bu tudd nii bokkuñu moo tax dafa sensible caractère nga koy bàyyi xel majuscule yi minuscule yi boo bëggee àggale kii tamit commande yi boo bindee PW boo bëggee tabulation bi bu nekk ci suufu bi taal majuscule bi mu àggale la fi nekk yëpp nga jël bi nga bëgg bu dee bu gudd la tamit comme bu doon da ngay dem mango boo bindee MA boobu bësee mu àggale la ko lii moo nekkoon vidéo tey bi di sàkku seen bu dee leerul noonu ngeen def ko ci commentaire yi bu dee baax na tamit ngeen def ko ci commentaire yi ndax ñu bàyyi xel niveau beeg yooyu noonu ndax muy gën a leer lii moo nekkoon vidéo tey bi di sàkku seen ngeen abonné si ñu seen YouTube bi wasalaamaaleykum